بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل amoon ndax yow gis nga sa boroom nam def ak boroom ñay wa ألم يجعل كيدهم في تضليل amoon ndax yàlla deful seen pexe ya ca la nga xam ne mooy ak neen وأرسل عليهم طيرا أبابيل mu yónni ci ñoom ay picc yoo xam ne ña nga tegaloo ترميهم بحجارة من سجيل ñu leen di sànni ay xeer yoo xam ne ci ban bu ñu lakke ci sawara la فجعلهم كعصف مأكول mu def leen ñoom ñépp ñu mel ne ngooñ mu ñu sàq mi ba yàbbi ko